Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation ak traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wala ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Légi ni ci sal ba fe fot ay beut fen kan bi nga don na leer legi bu re man dama am jeuker ray ko jeuker juma am mu de na leer du ne nga yow ki moko wax ku mo na lu tew yu natal ki na leer yow wa man me affaire man film la wala lan wa lan moy ku ku ray ku de lu xew mané meme touti ma wala fek na ma fe ci ginnam nema deureum gaajo neena ma ñett jeuker sul na ko astaghfirullah neema malako yow way yow nit nga yow dimbali ma nit ñay la yaay dem bi binom nak xolal dama bëgg nak ngeen dégluma kan nga wax yow no dama bëgg nga dégluma dama bëgg nga dégluma ci ñek ak terang binom ma ngi xol way sama digënté ak yow nak no ngoy yak ci ay wax yu dul dëgg waxi dul dëgg man suma amé lenn luma la wara wax damay jakarlo ak yow ne le binom li ak li ak li ak li dedet li bokul de li de bokul dëng ki fen kat la jaxase kat ya ma dakh fen moma dakh fen la da don tok da fa tok ha eh mayma ki sa problème mani bu deru sou rek tanke dou sou moma dakh fen ma wax ko da fa tok fi nga fi mu tok la tok ne ma deg na ne da ngay dugg ci magu binom bi way ya nga dugg ci ñu am rap ci ño xamanteni ni wa xaar bama yek kon xam nga ni wax jaangi ñew xaar rek binom def na tawuma li ma wax def na munema ñi ngay dugg ni duñu nitu dara ay borom rab lañ ta man dama la bëgg dama la fonk deeng man mi di wax ak yow ni binom avant may sey ak mom wallay ray na ñett jabar yow manako ah yow da nga fatina ma binom ay xari la ay doon fu mu ray fa la ray kon da ngay fet kam da ngay fet manako nak li binom dina ko ko wax munema di ko ko wax leg nak wax ji lay depp yaw ci bopam sa digeuntek binom dina yaq ci ni wala ci nele da nga don wax rek ma le gep estrasi kon non do do fen sax eh ma ci yalla day fen yaw da nga ko don fenal fa bu doulal la nga eh wi ma li ñu wax ya ko wax li sa wax ngay jaay ri lamiñ xater xater ñew yaruma indi ma pour yow dama lay jox ndam wa mo ngi non xam yow buñ la waxal yow
parce que nek ci bi neegu jambour yi netale rek bo guéné ci neeg bi dugg ci neeg bi guéné ci neeg bi dugg ci neeg mo yobé li ponkam mo tolni yow yow nga warono fréquenter buntu jaxaja hein nga ne ci bi jigen ni wax bañu taaj ak téssal man ngeen sax du ñu taajé xala nga ruski ngay bëgg tax hein ñaata jabal la lay ñet moko wax xala yeen ñettay waja dé yow lan la la xamal balay wax na nga ré waaw man loolu moy sama problème mais ki lim wax dafa yéru mala mo ak néna ray nga ñetti jabar mom mi dang ko bëgg boole ci ñi nga ray motax mom paré na pour génn kër gi loolu ma doli lako ci loolu xam nga dama la ko doon neubal ngir bañ ngir gën la sutra légui loolu ci wax ji la bokkon da waxaat na nga déggaat loolu te fi ma fi mak ndax may aaw yow nga ñew top ci di ñaarel te dara musul ñaaw ba legi sax dara ñaawul reero la rek defena ne buñu waxtane jubo dina am ba tax na li ñu nekké suñu biir kër gi rafetul jekkul même budul dara ay mak lañu ba paré jur doom yo xamanteni tol nañ ci dem sey ñi nekk di xulo di xex di ngiro lan la lan moko fi jax lan moko fi jar su fekke ne mom binom ke mu tak muy khadiba ba dañ koy comprendre ndax xalé la bo xolé ni muy doxale sax xalé yi non la ndax ñom seen sey yep bu ñuy sey ci rek wara fekk ci rek dafa am lu ñuy def seen bop suñu ñewé lolu rythme bobu lañuy démé te fekk na yo du lool yalla xass na ñoo boole ba paré te kenn mu ñu fe jëlé moromam ndax li juudu won jitu won na suñu jutt kon nak dama bëgg man mi nga xamne may mak yo nga top ci ñu comprendre xadimi ba paré nak li ñuy def ñu sét suñu doom yi ndax doom nawlé la xulo be xex bi yépp nañ ko jël té ko fé xolo bo xolé koor gi batay jappal bayil jappal bayil jappal bayil budul jé pour lan lan moko fi jar lan moko fi jar lolo tax nak mané dama lay wo fi ñu tok ñu waxtaan lengé yépp ñu jël ko té ko fé nek ci jam ndax xalé nak nekatu ñu ay xalé ay magum jëm luñ jam da la bëgg mu am ci biir kër gi sa xalaat rafet na li nga wax ni wax ju rafet la ma nga ci gërem di la ci sant waye xam nga luma bëgg li nga wax ni mu rafet lu bëgg dé bëgg ñu jubo bayal ñu waxtaan ci suñu jëkkeer ñu dëna buñu togué ak mom waxtaan ak mom mom dinañu gëna tek ci yoon wa xam nga tamit ma ak yow ño fi mak wa ma ak yow ño fi mak ma fi jitu nga nek sama rak dañuy waxtaan ma ak yow ba paré bu fekké né lepp teunk nañ ko ci bëgg jam rek suñu paré ñu dem waxtaan ak suñu kilifa ñu jël lepp tek ko fé té ngir yalla khadibu mako topalati man nak lepp lu mu defati ci kër gi bal nako lepp lu mu def tamit damay nopi diko sétan ndax defena né xulo ñaari nit akoy def su nekké di wax ñu né ték bu yaggé dina xol suñu tank dinañu tok té ñetta mën kenn té ñaar du bëri dëgal xélu xalé ko japp man dal ma ak yow dal nañu mel niñu mëdo yagg nañ ci kër gi kenn musu ñoo dégg dédét ah légui dem nañu ba suñu doom yaangi né di xéx ak xulo lu ko fi jar ah ah nañu mel niñu meloon nak adna mu solo soba yaa dina adna mu solo mom ci la lepp xaj wa waaye nak comme dañu am kilifa mom nañ tegg lepp ci loxo suñu kilifa rek comme moñu indi ci kër gi fi buñu toge ak mom waxtaan ak mom dinañu gëna gindi ah kon baax niñu meloon de neex na ba de